nu tëj ma kaso mu nekk sama wet ak sama njaboot lépp lu mu xewle ma dem ci lu ma xewle ma gis ko si ndaw la waaye ku bëgg réew mi la Salaan gaaw naa jooy mais ku ko laalu du jooy loolu moo waral tey bu fekkente ne Làmmiñu Daaru woo nañ ko fii fu ma mën di fekk dinaa ko bàyyi ñëw fekk si ko pour wane sama soutien si moom ba pare woo autorités yi wax seen ñoom li ma war a wax ak ñoom dama war a wax ak ñoom wax naa leen ko démb xam na la ma leen wax aussi parce que Làmmiñu Daaru dafa bokk si ndaw yi nga xamante ni ñoo fexe tey ba projet bi taxaw ku mel noonu nag doo ko am di seetaan ñu koy sàkk fee wala ñu koy tumurankeel parce que dafa am ñu ko bañ ñoo xamante ni tey ñu ngi ci réew mi dafa am famille aussi tamit ak si bu fekkente ni dafa am pas-pas boo xamante ni dafa am képp koo xamante ni laal nga sa pas-pas da nga ko yëg ci sa xol te Làmmiñu Daaru ku ne xam na ni Ousmane Sonko pas-pasam la Ousmane Sonko bu fekkente ni dafa nekk premier ministre nekkoon opposition di xëccoo ba jël tey si nguur gi tey kulunaa yi fi nekk doon ko wax lu ñaaw lu bon daan ko tëj si kaso bi ñu nekkoon si ginnaawam di ko jàppale tey ba mu jot si bopp réew mi nekk ci ay buróom njabootam googu wër ñoo bàyyi ñu nekk si naaj bi ak leen bundu xataal loolu jaaruwul parce que ragal pécc nag day xañ a wërsëg tey ku fekkonte ni tey jii amul ay nit yoo xam dañ leen autorisé ñu dem manifester wu ba pare di saaga Ousmane Sonko Làmmiñu Daaru di yëkkati ay kàddoom di wax yenn wax yi nag man mii di wax ak yow du ma rafetlu benn wax bu ñaaw parce que du ma ko wax sama njaboot du ko wax waaye nit ki ku amul lu dul lenn la nga am ngay fayoo parce que tey bu fekkonte ne waxuñu Ousmane Sonko kàddu yi ñu ko wax fekk si manifestation bi kenn du dégg Làmmiñu Daaru wax yenn kàddu yi kon nañu arrêté bàyyi ñoom ñu liggéey seen liggéey mais nañu arrêté baanaam seen kàddu yu ñaaw yi ku bëgg a opposé demal nga opposé li nga mën a opposé bari na waaye ay kàddu yu ñaaw warul tax que maanaam warul jóg si wala warul mën a amant nag si biir réew mi lu opposé tuuru parce que jàpp nañ Kayre jàppoon nañ Asura jàppoon nañ ki nga xamante ni tey mooy Làmmiñu Daaru jàppoon nañ ki nga mooy Ibrahima Gueye nay leer te ñoo ñëpp dañ doon xeex procès bi nit ki nag bu fekkee da nga ne ko du ma la toog fa ngeen jëm daa soriwul liñ doon xeex pour que biñ leen jàppee bu njëkk te Ousmane Diagne nekkoon fi ak Samba Sylla moom la ñuy xeex ba tey si nguur ci Yacine Fall ak Bamba Cissé nañu bàyyi xale yi ñu dem liggéey yi amul lenn lu leen mën a toppe te lii ñu leen def day tax ko ñu découragé wu parce que tey jii ñëpp bàyyi seen liggéey war a dem liggéey war a wuti dépense ñu day leen fi ñoom ñëpp ñu bokk ñëw fi ngir kàddu yoo xam ne dañoo saaga si leader nga riposter parce que mënoo xeex mënoo toj la nga man mooy ku la saaga nga saaga ko bu fekkente ni dëkk bi àgg na foofu ñii njëkk saaga na leen arrêté ba pare mais mun ñu nangu tey jii ñu bàyyi la ñooñu ñu nekk Dakar manifeste di saaga Ousmane Sonko dem Louga manifeste di saaga Ousmane Sonko tey jii ñi nga xam moo def réponse ñu ne ko kaay yow ñu jàppale bàyyi ñooñu loolu si ban réew la nekk. mais le premier ministre daanaka bu ko kenn fayul ci ay saaga est-ce que ñoom tamit ay influenceur wala ñu xoolaat maanaam seen taxawaay xam ne réseaux sociaux du saaga moo ko tax a dama ni man d'accord ma ci saaga waaye ndaw képp koo xamante ne saag nga leader am la man mooy bu la mënta xeex ak yow mu fayu li mu war a njëkk wax mooy ñamay saaga nañ ko arrêté comme moom wax la man am na njabootam ak njabootam ñi ngi def la nga xamante ne mooy lii ñuy def deful ko bu seen bopp parce que ñoom ñi leen di saaga saagawuñ leen mais kii saaga seen leen la ñuy saaga refutu si pénc parce que sëñ Touba dafa bañ ba dañoo bind li nga xamante ni mooy Masaalikul Jinaan jafaru nafis yooyu yëpp maanaam ay teggin da ko indi kon jàpp naan ñun lu mel noonu ñun ñi nga xam ñoo bokk si njaboot gi war nañu respecté li nga xamante ni moom la ñu sëñ bi wax moo ci ay teggin waaye comme ñoom ay nit lañ yoo xamante ni gas lañ xam loolu moo waral loolu am mais nag li may rafetluwul mooy jàpp Làmmiñu Daaru bàyyi tey ñu jiitoon manifestation loolu saaga Ousmane Sonko ñu bàyyi leen après ñu dem Louga di saagawaat ëllëg kan la ñuy saaga encore ma daal li may ñaan mooy réew mi dafa war a dal lii dafay war a jeex parce que nguuru Macky Sall lii amoon na fi jàpp naa ne lii bu fi amee nag nguuru Ousmane Sonko Diomaye lii amaa fi ëllëg si bi 2029 lu jar a sóoraale la nañu aar booy yi may leen ñu jàpp leen aussi tamit si am xëy def leen information ñu jàpp si dara moo gën ñu leen di défensé pour ñu leen si kaso bi loolu rafetlu ma ko loolu moo tax samay tànk ñëw te incha allah daan ko bàyyi mu ñibbi parce que amul lan luñ ko mën a jàppe parce que buñ ko téyee rek dañ koy jaay doole tam fi wax dañ ko bàyyi mu ñibbi bu neexee incha allah waaw dafa ñëw pour wisit kon xam na ne boobu léegi ñëwugu fi tey tombé moo war a ay gaaf mais comme gisante nan xam na li nga xamante ne mooy li fa am lépp ban depuis démb ba léegi xam na li xew mais li ñuy ñaan rek mooy mu doxal yoon mais buñ ko dénkee moom newoon na fii bi ñu jàppee assurance